dal leen ak jàmm ci seen jotaayu xibaar ci seen YouTube TAS info dañ koy doore ak ki nga xam te ne moo di kii di Cheikh Bara Dolly moom moomee daal dinay xamle ci lu jëm ci conférence de presse bi nga xam te ne doon na ko mal tey ji fésal ci kii di Ousmane Sonko ak it li nga xam te ne moo di jàpp gi nga xam te ne jàppees na ko moom mii di Cheikh Bara Mbacké Dolly dal na cay doore sax ak dal ci ñi nga xam te ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi te dal ci seen kaw bu baax a baax ba ci ñenn ñoo xam te ne nee na bokk nañ ci parti bi nga xam te ne moo di parti bii di Pastef te bokkee ci fee nga ñi nga xam te ne ñoo di député yi nekk fële ci l'Assemblée nationale moom nag ñi ci bëree bëri tuumaale na leen te ne ci ni kat ñoom ñooñu buñ sañoon kii di Ousmane Sonko daal di des ci li nga xam te ne moo di ci prison moom moomee daal dina ciy dolli moom Cheikh Bara Dolly ni kat dina def yëpp moyen yëpp kattan ngir ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko daal di génn ci prison gi nga xam te ni jamono ji ca la daal di nekk moom Cheikh Bara Dolly daal dina cee dolli ci conférence de presse nga xam te ne doon na ko amal tey jii ni kat moom dina bokk ci élection yi nga xam te ne moom lañ jëm sart yi nga xam te ne moo ca war parrainage yi dina ko jéem a matal ba kéemtalaay kattanam nee na nag bu demoon à défaut ban daal di koy disqualifié ci ni kat moom mënta bokk ci élection yi moom dina xool koo xam te ne bokk na ak moom ab jubluwaay bokk na moom ay mbébét ba nga xam te ne dina mën a fulli ñi nga xam te ne ñoo fi nekk ngir ñu mën a daal di taxawal li nga xam te ne moo di ab gouvernement bu nga xam te ne dina gën a daal di ñoŋ te raw bi nga xam te ni moo fi nekk ci jamono ji